بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقى والصلاة والسلام على محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فحديثنا اليوم يدور حول تاريخ شيخنا الشيخ أحمد بامبا، لأن الشيخ كان سائدا ورعا وتقيا من الصالحين، أن لنا أن نستيقظ من قفلتنا أسار شيخنا الشيخ إبراهيم فال باب المريدين. وحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi maa ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di ci jiital jëwriñu daayira bi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jiiti daayira yi ak mboolem jàngkat yi waaye ak sëriñ bi nga xam ne moo fi bàyyi ko ak rakkam di nuyu imaam. xam naa amal nañ yéene waxtaan ci ñetti tomb, muy diggante sëriñ ak ab taalube, diggante taalube ak ab sëriñ ñu teg ko ci mbindam Cheikh Ahmad Bamba. ndax bari na ay taalube yoo xam ne ni ñu jàppe ak taalube ak ladik taalube du benn, waaye am na ci sëriñ yoo xam ne itam nañu jàppe ak sëriñ ak ladik sëriñ du benn. loolu nag kañu ko jàngal mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. amal nañ yéene itam waxtaan ci Cheikh Ahmadou Bamba mujaddid bi nga xam ne doon na ko ak ñi ko jiitoon te doon mujaddid, nan la Sëriñ Tuubaa def ak moom. waaye amal nañu yéene waxtaan li dóori shabab fi islahil mujtama, maanaam ndaw yi ñoo ëpp ci tànn bi, kon ndaw ñi lañ war a def seen àdduna. li dóori shabab fi islahil mujtama, waaye loolu lépp dafa dul xaaj ndax gàttaay ak jataay bi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu sosul dara loo xam ne du ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla moo bind yonent bi mu gënal ko ci mboolem lu mu bind, nu nobbee ko ci aw xeetam. l'islam bi mu demee ba jaxasoo yàlla wàcce Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. sëriñ bi wax ne wa man arada al qurba min mawlaahu, waxaat ne wa man arada al qurba min rabbil wara. sëriñ Tuubaa nee na ab taalu bi li ko jëkk a war mooy mu sàkku yàlla fu boroom, waaye nag wa yaddu say xam. sëriñ Tuubaa nee na mu sàkku ab sëriñ, waaye nan la ab sëriñ di mel, loolu sëriñ Tuubaa moo la koy jàngal. téere bi ma ko jëlee du téere buñ moolagul, yaa ngi ko mën a amee ci daaray kaamil wala nga amee ko ci ku amee daaray kaamil. muy dénkaane yoo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu moo ko dajale woon. Sëriñ Tuubaa ne fal yatlu sayxan wa yatlu subwara. Sëriñ Tuubaa nee na nañu sàkku ab sëriñ bu ñu yóbbu ci yàlla. yow miy sàkku nag sëriñ bi dafa jàng yàlla suñ borom ba xam yàlla suñ borom nan laa yóbbu ci yàlla. moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne inam tisaari amri sayxil aarifi, sëriñ ba nga xam ne mat nab sëriñ yusbil murida li sawel maarifi, da lay yóbbu ci yàlla suñ borom. Sëriñ Tuubaa ne doomoo alam tisaari amri rabbi, nañu topp ndigal yàlla suñ borom yi bi amri sayxi waasilil murabbi, ak sëriñ ba nga xam ne àgg na ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
waaye taalibe bi lim war a jëkk a fos mooy tawxiid wéetal yàlla sunu borom Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fa kullu ibadatin la tawxiida fiiha laysat bi ibada Seex Mat Bamba nee na jaamu yàlla goo xam ne tegoo ko ci tawxiid Seex Mat Bamba nee na loolu du doon ak jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo tax Seex Mat Bamba ne min aadabil muridina sorfatul ijaab sëriñ bi ab taalibe bi li nga xam ne moo di ay teggin yu war ci moom mooy saa bu ko ab sëriñam wooyee mu wuy ji ko gannaaw ba mu déggee woote ba nga xam ne sëriñ ba woo na ko waaye nag na rafet am wuy jiin baax na xorooji bi isni sayxi maha isnu sànni sëriñ bi bu la wooyee jox la digal Cheikh Mat Bamba nee na na nga daal di jëfee digal loola waaye kan moo di sëriñ Tuubaa dafa wax ne wal muusiku lillahi fa baata nee na sëriñ bi nga xam ne moom buntu la ci yàlla sunu borom àgg ci yàlla sëriñ Tuubaa nee na ko jaar ci loolu buntu la wa xayru muusilan ilallahi fa baata sëriñ Tuubaa nee na ku jaar ci buntu boobu nag sëriñ boobu kiiraay lay doon ci yow nee na loolu nag mooy jàngat li nga xam ne lu wér la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu am ku ñëw ci moom di ko laaj lan moo di taalibe bi sëriñ Tuubaa dafa bind bismillahi rahmani rahim ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu amma ba'du fa innal murida saalih ki nga xam ne ab taalibe la bu dëggal isa aratta bu fekkee ne bëgg na al imtisaa mu jariñu na fas ne ci ab sëriñam ne xam ne mooy digganteem ak yàlla suñu borom li annahu waasitatu baynahu wa bayna rabbi sëriñ bi moo jaar sa digganteeg yàlla wamtasilu bi amri rabbi sëñ Tuubaa nee na nga topp ay ndigalam way tari bu nax yow ko na nga bàyyi ay tereem te nga wóolu sëriñ bi nee na sëriñ boobu lépp lu mu la digal na nga ko def sëriñ bi nag day nekk koo xam ne dafa jubóog yàlla suñu borom ndax day xam al islam xam al iman xam al ihsan waaye al iman moo di lan moo di ruux islam wala jismu yaram wa nag moo di al islam wa libaasuhu al ihsan sëriñ bi ne kon nanu topp l'islam loolu la Cheikh Ahmadou Bamba digal ay taalibe doomu aadama bu nekk na sàmm ay cëram sàmm digganteem ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla sunu borom ba nga xamee ne moom sunu borom dafa xool fu mu xool jëmmam rek lay gis yàlla leer googu mu doon gis muy leeru jamaal ak kamaal mu bind ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam Sëriñ Tuubaa ne lil kulli min jumlatin la xiyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaar fala taqisumni abdullahi bil fudala innal kawaakiba yuxfi asinim maaru lil mustafa xayru xalqullahi munsilatun la wajjaha nahwa kullal waraqaat Seex Bamba nee na bi yàlla bindee loolu nag muy yonent bi alayhi salaatu wa salaam Sëriñ Tuubaa am ndigalal woote ndax ñi woote bari na waaye ñi am ndigal nag moom bariwul Sëriñ Tuubaa nee na yàlla moo ko ne wooteel amarani rabbi bi an usarriha bi annani balaasun wa iman wa mafsahu faman arada al xayra fii kiltayi daarayni falyalus bi Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi nii yàlla ma ne wooteel ku bëgg àdduna ak àllaaxira maa ngi ñëw ñu ànd dem ci yàlla sunu borom moom Cheikh Ahmadou Bamba loolu rek la woote bi mu wooyee nag am na maam ñu ko wisi ñooñu la Sëriñ Tuubaa sol ba ñu fees dell ngir ñu dem ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi taalibe moo di lan moo di na nga sàmm sa làmmiñ na nga sàmm say bët na nga sàmm say nopp
na nga sàmm sa biir na nga sàmm say pëy na nga sàmm sa tànk ab taalu bi day maanu lu mu yéene boppam mu yéene ko moroomam yal nañ ko teewe déwén ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yasurrukum wa yanfa'ukum wa la yadurrukum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.